jëlee nañ ci abi hurayra yal na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadiis mu ne bokk na ci li rafetal islaamu nit ki maanaam mu génn ci lépp loo xamante ne ni yoonam nekku ci. xadiis bi Tirmizi moo ko solo. jëlee nañ ci abi saïd al-xudri yal na ko yàlla gërëm mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis mu ne képp ku gis yéen luñ sib luñ tere na ko dindi ci loxoom su ko mënul dindi ci loxoom mu dindi ko ci aw làmminam waaye tamit su ko mënul dindi ci aw làmminam mu mettali ko ci xolam. waaye loolu yëpp tamit mooy li nga xam ne nii moo gën a tuuti ci ak ngëm yàlla. xadis bi muslim moo ko solo. ginnaaw boo seetaanee vidéo bi ba noppi demal atarikhou ilal janna nga abonné fa ngay am suñuy vidéo te bu la neexee nga amee vidéo bi te bu leen fàtte di partager vidéo yi ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi.